yango sede si magile tuzima sana ya finira chechemegwe yango sede si magile tuzima. Assalamualaikum warahmatullah. Banjalax la fi ci télévision Rapadio gannaaw buñ muslo suñ borom ci bépp xéetu jàngoro wuy loré ci jamono yu nekk ni ñuy fatali jullit ñi amna xewatu jaahil gu mag gu nekk suñ kanam ñu naan ko Valentine muy feetu xéeféer wu bon jullit ñi laxasoo ko ba tax na suñ ndaw ñi firaaw na nampal handatuña seen sago jamono yuñ tollu ni bés la boo xam ne gune yu jigéen yu bari ci lañ leen di ëmbalee ndax guddi googu luñ ci duutante kenn mënu la ko nettali dëkk bi nag kilifa diine yi fi ne fa ñoo xaw a bari kër sax waaye man moo tax yàlla ba ma fi ndax pëccxoo gi ngeen fi nexee fañ koy natee ci minbar yi man nag ci digg bi laay jaar ni ngeen ko defee rek laa koy waxee. Valentine sax man laa xamatoon mooy lan ndax bërki démb laa ànd ak sëñ Cheikh di dem conférence sama oto bi pan marché Serekunda ma génn di hut ndimbal gis ñaari xale yu jigéen di xulo ma waaxu dem di leen jéem a xaate kenn ki ne ma papa génn ci kii faw ma defante moom ndax sama Valentine la jël ma ne ko doom wantaay jar na taxaw fi di xeex xam naa ne kay tàngaay wi metti na fan yi waaye aw leefaa kay jar te taxaw ci mbooloo mi nii di xulo sëriñ Cheikh ne ma njalax yow nag naka jekk ma xam ne sa ndofuk joor gi mu ngi ci yow ba léegi réewum tax soppihu la dara ma ne ko Cheikh teeg ma bañ a saaga mu ni ma gune yi waxuñ la wantaay Valentine lañ la wax ma ne ko Wallenstein moom man xaw ma ko loolu xanaa kon làkkum tubaab la kay mu ni ma njalla baal sa ndof gi gune yi fa ñuy bëggante te Valentine ab bés la boo xam ne bu jotee fa ñuy faral di jëndalante ay cadeau di féete seen mbëggeel ma ne gune yi ne yéen dey ku ci yàlla dimbalewu safara nga jëm Cheikh ne ma fa ñuy bëggante dong defuñ dara lu haay yow mii di taaweeku nii di mbal yaa leen gën a bëgg a àdduna fépp ndax aw ràggee nga woo xam ne yetti soxna am nga ko te seetlu naa ne ñoom ñëpp fa ñoo gàtt te seen kàpp yi fa rëy ma ne ko sëñ Cheikh man li may yëg si sama yaram maa ko xam bu fekkee ne femme bu gàtt suuf gi diis moo yëngal sama yësin man naa cee takk ba ñeent diine ji man nga cee bànneexu di moom kay da ngay fexe mu dagan la rek li ci dàq kay mooy yenn yi ma toog sama saal sama xawa bi tawar fa kal la jeewo soow ñëw ne ma caw xiir ma ne ko naam bébé mu ne ma boo noppee xàgg si biir man la amal surprise ma daal di yoxosoog sama ràggaay yagat yi xàgg ci biir fas yéene ko baxee sama bopp mu suusal sama cere di ma diri xoj ma jëlee ci wannaasu te bu ma ci ñàkkee sama bakkan daanaka si jihaad laa dee yéen nag loolu du ngeen ko def ndax yàq ngeen diine ji ba kenn mënatu koo wax bésu xéeféer yu mel ni Valentine daal ngeen a xaar bu jotee cagaju jigéen ji dem marché jënd kéek ak butéeli lus ko lañ dem seeti alaaji soose mbaa pa Edi Sarr boo demee mu lekk kéek ba dóor la aw tubéy nga jóge fa dellu sa kët baay ñu naan yaram agsi na fekk xamuñ ne ab caga nga boo duggee sa néeg téléphoné sa ay xarit. Oh my God, girl, hear me out. He was such a gentleman. And guess what, girl? Guess what? He was literally crying when I had to leave. Oh, it was so good. We had a blast. Can I be honest? I kind of miss him already. Stop it. Yeah, bitch, whatever. Bye. Nga ne fa foog ne yaa rey gaynde bi waa ji tam oo ay xaritam. Yo, what up? Boy. Mane bàyyi ma koon la update la boy. Yo xam nga naka la. Non, du som suma beneen dóobi boy hadi. Yee léegi dam fi jógee nii sax. Ah yoo xam nga. Waaw ma ne xaaral ma update la yoo xam nga naka la waxoon naa la nu mu faa demee. Yee link up boy bàyyi ma dib. Stanga boy nekk na. Tarap. bëri na femme yoo xam ne seen yuur yi duy baax man looloo ma ci metti biddaa yu salte yi daal ku koy feete na nga xam ne biddaa kulluhum safara lañ jëm ma daal di emale sama tomb tey bi foofu balaa maa wax lu ëpp di ñaan yàlla xiir ñu si def lu baax soo leen ñu seytaane wasalaamualeykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon incha allah